jaam bu gëm yàlla buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam lan mooy xew ak jaam bi nga xam ne dafa weddi yàlla buñ ko dugalee ci bàmmeelam lan mooy xew. mu njëkkee ki nga xamante ne moo gëm yàlla mu ne buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam mu njëkkee sax bay malaaka mi di génnee roogi nga xam ne malaaka yi dañuy ñëw malaaka yoo xamante ne yu sol lu weex lay ñu doon rafet ba fa bëtam yem moom aji faatu ji mi ngi waaj a faatu. moo tax bu ngeen gisee kuy faatu xulli ay bëtam bu mu leen jaaxal dafa gis lu musta gis malaaka yooyee la gis. nee na malakul mawti ñëw daan ne yow roogu tedd gi wala boog yow roogu teey gi génnal ci ndigalal yàlla. nee na ruuga daal di génn ca na mu gën a nooyee ci ki nga xamante ne moo gëm yàlla maanaam métit wa yéefar bi di yëg moom du ko yëg. ci gàttal nee na buñ ko waajalee ba dugal ko ci biir bàmmeelam ñaari malaaka ñoo koy dikkal laaj ko boroomam laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ab téeréem tontu yu rafet lay tontu moom néew bi ndax daa gëmoon yàlla. mbokk yi lu tax yonente bi jàngal ñu lii lu taxit ñu di ko fàttalente ci suñ biir ngir ñu xam ne ngir nga waajal laaj yooyee di xew ci sa biir bàmmeel fii nga koy liggéeyee tey. tontu li fii lañ koy waajalee tontu li comme niñ ko waxee sànq du askan wooy bokk wala dëkk booy dëkk wala làkk wooy làkk wala der déedéet tontu li mooy jëf ji ngay jëf tey bu ëllëgee mooy tax nga mën a tontu amul beneen secret.